abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. salaamaaleykum mbokk internet Mef7 TV ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar waa tey nag dañu ñëwoon seet si Serigne Djily Niang di sëtu Serigne Modou Fadiama Niang di nitu daara ñu ñëw seet si ko muy initiateur Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba moom nag nitu daara la sëñ bi ñu ngi lay ziar. jërëjëf soxna Fat Bintou ñi ngi lay delloo ab ziar di am mbégte bu nag ci daral waa Maam Fallou TV di site internet boo xam ni neex nañu lool ndax kiñ ko tudde muy Cheikh Mouhamadal Fadal ndax day lépp ci ñun ndax suñu waajur wu jigéen foofu la njëkk jaar ñu jaxasoog moom nag ci anam gu ne di profito di ziyaare xalifam sëriñ Abo waaye njëkk loolu lépp nag ñuy nuyu xalif général de Mouride ndax mooy kilifa ñëpp xëy na turu télé bi rek a tax ñu njëkke foofu waaye ñu ngi ziyaare bu baax nag sëriñ Muntaqa di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér di siyaare it waa Maam Fallou TV muy Alaaji Cheikh ñi nga xam ne xam nañ ko bu baax ñu bokk genn kër muy Lamp Fall TV vraiment it ñu xam ci moom rek njub ak dëggu ak bëgg lu baax di ko ñaanal it suñ borom yokk ko ci li nga xam ne moom la yëngatu di nuyu waa àdduna nag di leen dalal bu baax di am mbégte ci fas yéene waxtaan ak yéen incha allahu taala. d'accord sëñ Djily balaa ñuy dugg ci question yi rek ñun bëggoon nañu xam kan mooy Serigne Djily Niang. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqillahi ajmain wajal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani dil ayati ñu yeesalaat nuyoo bu baax di nuyu xalif général de Mouride di ko ndokkeel di ko ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér waaye di nuyu sëriñ Djily moom sëriñ Saaleh di suñu sëriñ di suñu lépp di ko ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér moom magam ji baax ja sëriñ Cheikh waaye nag di dem ba kër Niang di siyaare sëriñ Mam Baara Niang xalifa sëriñ Modou Fadiama Niang di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak mboolem njaboot ga am mbégte nag ci dalal leen waaye nag yaay kan dana jafe nga tontu yaay kan xanaa jéem ndax xam nga alxuraan dañuy tere li ñuy wax tazkiyatu nafs loolu ay quranique la bu demee ci suratu najm day wax nag falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa mu ne bu leen di wantewu daal ndax yàlla moom moo xam ki gën a ragal yàlla ak ki ko ragal ndax xam nga doomu aadama yi aju ci moom yëpp amul solo bu dul ak ragal yàlla lu ñu la mën a tuddal rek juddoo yi ci des yëpp ndax bu fekkoon ni yeneen yi ci des am na solo lool ak donte ñàkkut solo sax waaye nag buñ ko comparé ak ragal yàlla dootu doon dara moo waral ki gën ci mbindeef yi bu ko yàlla tàgg ko ci askan wi dane ko ba innaka la ala xuluqin azim te nag maamel nii loolu moom day xaw a jafe nit ñi ñooñu mel man naa am nag ci parcours jaar-jaar ak fu ñu jógee moom mooy man sëñ Modou Khary Niang mooy sama waajuru góor sëñ Modou Khary Niang nag sëriñ Modou Fadiama Niang mooy waajuru wu góor ba ci sama wàllu gaay it soxna Fatou Fall rahmatullahi alayha mooy sama waajur du doomi sëriñ Babacar Fall Fall boo xam ne nii mbamp na Fall ma ngay jaare noonu ba suñ maam daal sëriñ Pire kon bu dee ci gàttal lool la maanaam fi nii lañ bokkee ci kër ci askan wi mooy ku ne xam na sëñ Modou Fadiama it li nga xam ndax dana baaxee ndax tudd sëñ Modou Fadiama it tudd sëriñ Touba taalibu sëñ Touba bu mag la woon waaye it di woon mbokkam la ca doon jariñe ci sëñ Touba nag du ak mbokk la ca doon jariñe mooy noon taalibeem te doonoon na ko waaw foofu daal lañ jaar bañ bu dee ci mooy suñuy waajur bu dee ci am njàng nag ñu njëkk a jàngee foofu ci kër Niang jaar ci daaray sëriñ Fallou Mbaye
borom Daaru Alimul Xabiir di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. waaye nag bañ fa jógee ñu dem kër Serigne Saliou Serigne Saliou moom moo xam nag mooy suñu lépp ndax fa lañ terbiyeewoo am nañ fa lu mu gàtt gàtt juróom-ñaari at di nuyu njabootam gépp nag. waaw foofu daal lañ jaar ba dégg ngërëmam nag door a ñëw Ndakaaru di fi yëngatu. ci jàng ak jàngale. macha allah incha allah. d'accord sëñ bi kon mën nañ dugg ci waxtaan bi. waaw ñu bëggoon a xam nan la dikkee li nga organiser muy lu initiation nan la dikkee nga toog rek xalaat ne nañ def Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba nan la dikkee. waaw loolu de nim ñu dikkee lu simple la ndax daanaka Serigne Touba diggam ak alxuraan da cee wax lu bare ndax waxoon na ni ndonoom bi xidmatil quraani wal xadiisi yaas butu laa bi dahabin mawrusi nee na man day ku may doon danga may doon ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal alxuraan ak liggéeyal sunna si yonent bi sallam al ahadisu nabawiya mu waxaat feneen ni kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamau fiddatin wala jamau dahab man day sama ndàmb sama kee sama alal sama fortune mooy lan maanaam alquranul karim wax yu bari ci alquranul karim diggam ak moom bu ko yàlla moom loo waaye ngëneel yu ko ci yàlla defal wane ni moom du wottee dara ak alquran ndax moom ci lay gindee ko di ci gindi ñi ànd ak moom doon ko bëggoon it maanaam doon ko xam ne bi ñu koy gis ci suñuy bët daawee su ko jox lenn mu jël ko ba mu des kaamil alquran boo ko joxee da koy fóon ak ñaari loxo loolu nag du doon njombe ndax Serigne Touba mooy kuutaayal yonente bi te doxal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak li yonente bi indi woon moom moo ko taxoon a jóg ndax wax na ko ni sama itte sama mbir mooy lan yeesal sunna si Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy lan liñ ci dolli woon te bokk ci ma dajji sànni ci àll ba liñ ci fàtte tam bokk ci mu fisalaat ba ñëpp xam ne lii ci la bokk loolee nag ku mu tax a jóg alxuraan mooy jiitu ci say mbir ndax ku ne xam ne alxuraan mooy constitution jullit ñi maanaam li nga xam ne moo ñu tënk suñuy référence suñu dundin lépp ci alxuraan la nekk jullit mënut a dem sans alxuraan jullit mënut a dem sans alxuraan léegi nag comme ñun dañoo am kilifa Sëñ Tuubaa doy ñu ci lépp moo waral ñuy dàkk ay bëgg-bëggam ba waral bañ jógee ca daara Sëñ Saaliw it ba ñëw Ndakaaru lañ ñu sëñ bi daan xiirtal ci alxuraan muy di ko jàngal di ko jàngale bi ñu ñëwee Ndakaaru moom lañ fi def ba fi may waxee yow ndax fii ñu toog mooy daara Cheikhul Khadim pour la mémorisation du Saint-Coran et l'éducation islamique jàngale alxuraan lañ fi def suñu yëngu ci biir dëkk bi it ci loolu la ñu xamee li ci jiitu mooy loolu ndax ku ne xam na ni Serigne Touba fonk alxuraan tax na ak moom bu mu ko moom ak liggéey bu mu ci def bu ci kenn deful tax na fii ci Sénégal ak njabootam lañ gis ñu njëkk a jël seen temps d'antenne bu lu mat ñaari waxtu jagleel ko alxuraan te loolu ñun mat nañ ci seere ndax kër gi nga xam ne fa lañ nekk muy Lamp Fall TV gis nañ ni ñoom bi ñuy door a tàmbali li ñu tuddee concours li ëpp ci nit ñi sax bu ñu mësaan dégg njàng mi dañuy defee ne daa am ko faatu ndax lañ miinuñu woon boobu ci réew mi ñu teg alxuraan muy jàngalu yàgg ñoo njëkk a yëkkati 2 heures de temps yoo xam ne dañ koy jagleel temps d'antenne boo xam ne dañ koy jox sëñ daara yi kooku kan la njabootu sëñ Tuubaa la muy waa Lamp Fall TV ci jiital sëñ Aliou Thioune ñu koy nuyuwaale ñu jógee waat ca loola mbir ma du yokk ndax li tax wane lu baax am solo ñii wane leneen sax gis nga nit ñi dañ leen ci roy moo tax nit gis nga boo dee liggéeyal sëñ Tuubaa maanaam liggéey bi dafa war a jëm ci nekk ci li sëñ Tuubaa bëggoon ndax boo xasee tudd alxuraan moom ndax sëñ Saliou daan na wax ne sëñ Tuubaa de bëri na fu ñu ko mën a liggéeyale waaye saa kuy jàngale alxuraan de yaa ngi ci ab toolam tool lu ne mën nañ ko xoo moomale de waaye alxuraan moom maanaam ku ca xëy ku ne yaa ngi xëy ci toolam kon loolu njabootam moo ko njëkk a def déggoon nañ fii ku mel ni Cheikh Ahmad Saloum Dieng
njabootu sëñ Tuubaa dana ànd ak sëñ Murtada yëkkati fi concours alxuraan bokk na ci ñi ko njëkk a yëkkati ñu dem ba mu yàgg ba ci suñ jamono yi ñu toll loolee bokki taalibe yi di ca roy ñi ci jiitu woon ngir lan dàkk bëgg sëñ Tuubaa ci alxuraan ba xam nañ ni prix yi fi gën a rëy fii ci Sénégal waa kër sëñ Tuubaa yi ñoo koy def bu Lamp Fall jàllee waa prix boobu mag boobu ñuy wax Sénico muy alaaji sëñ Abdoulaye Dieng ñu koy nuyu de passage moom gis nga moom itam li mu ci def révolutionné na prix 20 millions moo ko njëkk a jox gone yi ci fii ci Sénégal fan la dëkk Daaru Salaam bokk ci waa njabootu sëñ Tuubaa kon ndam yooyu nag dafa am lu mu ñuy inspiré ñu xam ni Seexul Xaddim la lam daan ñaan diggam ak boromam lépp day dëggu te dafa am baytu boo xam danaa ko jàng ngeen dégg ko moom moo waxoon ni wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayatal qurani dil ayaati yow sunu boroom yàlla na nga def ci darajay yonte bi sallallahu alayhi wasallam mooy kuñ tànn ki dëppoog lool xalifaam bi na nga def sama dund gépp doon sponsorisé alxuraan sponsorisé alxuraan nag mooy ña koy jàng ña koy jàngale ña ca nekk maanaam man maa leen di taxaw te Sëñ Tuubaa mooy taxaw ku ca nekk ku ne ndax gis nañ ni yëngu bu mas a am ci Sénégal ci affaire daara bu dongo yi sonne wala ñu jaaxala bu ñu dawee dem ci xalifa Sëñ Tuubaa rek saafara soosu faj bi Sëriñ Tuubaa di nekk ñun ci jamono it képp ku mas a bindub kaamil wala nga bëgg dara boo bindeb kaamil boo ko yitee Sëriñ Tuubaa mu jox la ci lu kawe sa njort loolee nga xam ne nag loolu la ñu am diggam ak boromam te ñun ñu bokk ci njabootam dañoo bëgg a bokk ñiy barkeeloo ci ñaanam googi ñi muy dëggoo ci ñoom ndax daa ñaan yàlla diirub jamonoom maanaam alxuraanul karim moom muy ki nga xam ni ku ca nekk ku ne moom mooy taxaw di la teral teraanga jooju nag ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi moom lañ bëgg mu bañ a dàkk mukk moo tax la ñi la doon def di lu baax lool ñun ñu jóg nag jël bii nga xam ni lépp moo ko tax a jóg ndax yi jàll yépp aw nite moo ko def waaye bii nag moom li tax mu xaw a wute yi ci des mooy dañ ko ko tuddee moom ginnaaw bu mu ko moomee ba noppi ni moomee yi jàll yépp dañ ko ko moomalewaat ci aw tur te beneen tur dootu ko moom incha allah ndax suñ objectif mooy lan prix international boo xam ni jongante alxuraan boo xam ne dañ ko dippee Serigne Touba muy jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasul al alamiya lil quran kon dund guñ doon dund ci alxuraan ak xam ak bëggam ci alxuraan di ko ca dàgg ak fas yéene bokk ci ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal diirub seen dund ndax liggéeyal Serigne Touba day faj aajo day wuñu njàqare ndax moo waxoon ni waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hub lahum maaraamu yow sunu borom fajal aajo yi ñi sax ci di ma liggéeyal kon sax gi da ci am solo te boo nekkee ci lu mel ni tey tàmbali nga ko mooy diirub say yëngu booy dem di yëgle ji booy dem di wax yëngu boo ci def yaa ngi ci biir liggéeyal sëriñ bi bu ñu sañoon suñ dara du ngeen liggéeyal sëriñ bi ndax tey bu rus nañoo woo nit ñi ci lu dul loo xam ne da leen di yokk wala lu leen di faj seen aajo yéene nit ñëpp jàmm ndax sëriñ Tuubaa du waxantu te moo ne ku sax ci liggéeyal ma yàlla faj say aajo yéene ñëpp jàmm nag moo waral ak bëgg ñëpp dolliku ak bëgg ñëpp seen aajo fajo moo waral loolu ñu xalaat bi ni nañ fekk si waat liggéey yooyu gaa yu baax yi doon def ñu yëkkatiwaat beneen nag boo xam ni yëfi boppam dong lay doon tuddee ko ba ilaa yawmi diini nga xam ni nag ñun sos dong lañ ca moom lañ ci am waaye nag moomuñu ko yëfi murid yëpp ko moom yëfi sëñ Muntaxa la yëfi bokk taalibe yëpp la macha allah tamit ne sax xaw nga tontuwaale sama question bi bala doon bëgg a laaj lu tax ngeen jël tur bi delloo ko Cheikh Ahmadou Bamba waaw lii rek la loolu rek moo tax ñu delloo ko mooy daa moom lépp moo tax ñu jël lépp delloo ko dara bañ ko ciy génn d'accord waa kay léegi ñun tamit bëggoon nañ la laaj liggéey bi nu muy dooree nan la ndax am nga ñu la ciy jàppale wala nan lay demee liggéey bi comme ginnaaw bi nga ne mbokk taalibe yëpp ñoo ko bokk waa kay loo gis nag ci àdduna dafay am fu mu sosoo ndax xalaat bi fii la sosoo ci daara ji waaye nag doxal gi ak ànd gi ak yëkkati gi dañ koo teg ci aw yoon ginnaaw bu ñu bindee projet ba noppi ànd ko suñu wëlëre bu baax muy Serigne Fallou Seck inspecteur Fallou Seck ñu ngi koy nuyu bu baax ndax jamono yi muy nekk fi ay 2018 la xalaat bi damaa jékki-jékki rek mu dugg ci sama xol ma ñu ne ko nañ ko yaxal ci kayit ñu ànd ko moom xam na lépp bañ ko bindee ba denc ko nag ba ren nag ñu xam ni lépp lu am murit yëkkati ngir Serigne Touba wala sax bu doon soxla sa boppam sax daa war a dem laaj ci ndigal ndax Serigne Touba kat daa waxoon ni fal idnu shartun fi xabuli sha'ni ndax Serigne Touba yu baax yépp digle na ko yu baax yépp kenn terewu ko kenn
waaye nag ndigal day dolli ab murit day tax nga am ak nangu ca la ngay def ndax lu baax moom digle nañ ko bu yàgg te du taxaw waaye nag bañ ko xalaatee ba bind ko noppi ki ko fi nekkal nag am na lool boo koy yëkkati di ko def di ci woo àdduna moom dangaa war a dem ba ca moom nag yëgal ko bon biñ bindee projet ba noppi nag dañoo njëkk a dem ci ki nga xam ni moo fi nekkal sëriñ bi ca Touba ca daara ya muy sëriñ Modou Xabban ñu koy nuyu bu baax di ko ñaanal yan bu ko sëriñ bi yan ci liggéeyal alxuraan yàlla na ko mottali ci barke maamam ja ak barke baayam baax ba sëriñ Fallou moom it muy ko xam responsabilité bi mu yor mu am ubbiku bu baax ak ñun ni ñu fu ngeen ci wootee ñu ànd ko yéen ñu daal def benn jataay nag boo xam ne ñu ngi ko njëkk a def kër sëriñ Mamour Kébé sëriñ Mamour Kébé mooy taawu sëriñ Saliou ko jur soxna Waalo mu sëriñ Saliou mooy waajuram ñu bokkoon nekk ci kër sëriñ Saliou ñu xam ci moom bëgg alxuraan xam ci moom jikko ju rafet waaye it ngir delluwaat ci fañ jógee woon bañ ko gaaralee mun accepté moom jataay biñ ci njëkk a def ñu defee ko këram ñu yëgal ko sëñ Modou Xabban mu ñëw ànd fa ak ñun yand fa ñu daal koy yëgal suñ bokki sëñ daara yi ak mboolem ñi nga xam ne alxuraan ñor na leen ñëpp daal di jóg ñëw kero ñu yand foofu ñu ko ferme nag lu ñuy wax un comité de pilotage boobu nag ñu yand fa kero projet bi mooy def ko ci vidéo de projecteur def projection bi ñu koy jël par paragraphe di ko lire di wax di ci waxtaan nii la lii la lii la ba ñëpp rafetlu ni lii de mat naa wane baax na te lu njëkkati ngir sëñ Tuubaa bu ko ñëpp gisee nii dana baax loolee nag lañ àndaat ak sëñ Modou Xabban dem ba ci sëriñ Muntaxa yëgal ko laaj ko ci ndigal mu jox ñu ci ndigal ñu jox ko projet bi mu ñaanal ñu ci bég ca lool mbégte mu rëy daal ni maa ngi yéen a koy ànd loolee nag bañ ciy jógee nag ci lañ daal di nag gën a yaatal ndax mbir mi yëgle la ak yaatal ndax xam nga ñëpp a ngi def lu baax moo tax mbirum coobarewul amul lu ñuy forcer kenn waaye nag yëg-yëg bi ci bokk jullit yi am bokki murit yi am ko ci moom yéem na ma ndax war nañu sax ne lii sëñ Tuubaa nangu na ko ndax yàggagut waaye yoon wi ñu ko teg maanaam état d'avancement bi yéeme na bi ñu defee loolu ba noppi nag ci lañ ni kon nañ wut nag bis boo xam ni ndax concours bi dafa doon ñetti pàcc bu njëkk bi mooy ñi mokk alxuraan man koo firi loolu it dañ ciy jublu soññee ci ñu jàng science islamique ndax alxuraan firi ko dafa am solo ndax li nga xam ne mooy sa lettre bi ñu yàlla yónnee jaare ko ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu war cee xam war di ci dellu dañ ko war a xam loolu lañ ci jublu soññeewaat ci loolu ndax mokkal gi bari na waaye ñu soññeewaat ci jàng ulumul quran mooy xam-xam yi ay ci alquran lépp loolu moo waral ñu def benn prix bi ni ku ca raw lu mu gàtt-gàtt la gën a néew ci looy am mooy 5 millions beneen prix bi ci des mooy mokka alquran bu rafet ànd ak tajwid loolu it ku ca raw insha allahu taala danañ la jox lu mat 5 millions la ca gën a néew ñu defaat beneen prix boo xam ni ndaw ñi nga xam ne dañuy door a jóg nga xam ne egguñ ci ñee ngir ñu ñaaxee leen ko ngir ñu mën a dabi seen morom yi loolu it mooy ku am fukki isib mën nga caa bokk jëm kaw waaye nag lu neef ñu gën a yées si fukki isib ku ko jàngul mënu caa bokk kon noonu lañ ko tëralee pour le moment daal foofu lañ tollagul macha allah waaw sëñ bi ginnaaw biñ ma tontuwee léegi nii bëggoon naa xam tamit comme liggéey bi dafa yaatu am nga ay jury maanaam ñu nga xamante ne bu xale yi di tari ñoo lay jàppale ci liggéey bi ba ngeen mën a génne ñi nga xamante ne ñii ngeen soxla jury yi maanaam tànneef bi ngeen di tànnee ñooñu nan lay demee. waaw loolu xam nga commission bi comité bi dafa yaatu. ndax sëriñ daara yaa ngi ci biir. ñu dul sëriñ daara ngi ci biir. waaye pour nga def jury xam nga dañ fay fekk ndax même ci inscription yi ak ci wàllu taxkim bi mooy membre jury yi dañ ciy collaborer ak kuréel yi nekkoon ci réew mi ndax li ñu tax a jóg lu baax rekk la ndax alxuraan jenn la jubluwaay bi benn la am na ay organisation yu fi nekk lu mel ni rabitatul madaris qur'aniya lu mel ni taxaaluf mooy fédération ak yeneen kuréel yi bari nañ waaye dañ ci cité ñooñu rek ñooñu ñëpp am nañ ci une collaboration ak ñoom ci seen i kilifa waxtaan nañ ci ak ñoom
ba li ëpp ci li nga xam ni moom la ñuy def ci wàllu inscription yi boo ko dégloo cassette bi sax foo dem ci seen barab yi nga xam ni ñoo leen représenté da nga mën a am istimaara bi da nga mën a inscrire mën a envoyé vidéo bi bu dee membre jury it au niveau de Touba barki démb keroog àllarba def nañ fa benn jataay boo xam ni ñu ngi ko defoon ak ki jiite wàllu rabita foofu ci section bu Touba bi muy Serigne Khady Jaxate ànd ko Serigne Fallou Seck ak Serigne Bachirou Mbaye waaye it ak kilif Serigne kii Sakho Bachirou Sakho Serigne Bachirou Sakho moom itam mu nekk fële ci Daaru Salaam nga xam ni ku am expérience ci loolu la moom moo ànd ak Serigne Khady ak Serigne Fallou ñooy jiite kuréel bi nga xam ne ñooy waaye lañu sax kii comme membre yi nag keroog daje nañ ndax lu mu gàtt-gàtt dana mat 15 membres yoo xam ne ñoo yore liggéey boobu bu ñu leen répertorier ba ñoom ndax ñëpp teewoon nañ fa ay kilifaa nga fa ay kilifa yu mbàkke nga ci ak ñoo xam ne ni am nañ ay ijaasaat yu kawe ci alxuraan ndax mbir mi yëfi bit international nag boo leen di woo di def am ndaje di def loo xam ne dafa jëm ci wàllum atte norme yi nga xam ne moom la laaj da nga koy respecté moo waral ñañ fa dajale ñëpp incha allahu taala ndax bu ñu demee war a egg ci liggéey bi seeni seebeeg yëpp dañ koy siiwal ndax ñi atte gone yi ñu xam ni ci bii niveau lañ ne te waa Touba lañ mën naa am ñeneen nag danañ carax ay gan mën naa am ñu dem ba am gan yoo xam ni ndax niñ ko waxee woon dañoo waxoon ni dana ci am ay quelques membres yoo xam ni moo xam ne benn wala ñaar la mën nañ leen di invité ñu jógee bitim réew loolu lépp pour rek gën a renforcer affaire u atte bi waaye pour le moment moom constitution nañ ko ba noppi ñun ñu ngi ci inscription yi en ligne bu fekkee loolu bëgg nga ci ay détails waa kay sëñ bi ginnaaw bi nga leeralee point yooyu ba pare bëggoon nañ xam tamit lu tax international parce que yàgg nañ gis ay jongante yoo xamante ne mi ngi am ci réew bi mais international moom jàpp naa ne c'est la première fois ñu dégg ko fi waaw loolu de lu simple la ndax ki ñu tudd tax ki ñu tudd dafay universel dama jël leen international sax waaye dafa universel Sëriñ Tuuba ci léppam daa sóoraale ñëpp ndax day jiital ñaanal waa kër yonent bi wa dummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jaddahum badaa duy ñaan day jiital waa kër yonent bi sama sallam waaye boo demee ci même xasida gi ci rabbi bi ma yashrafu da ngaa dégg mu ni yaa malikal mulk yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yow sunu boroom yàlla na nga yërëm mboolem mbindeef kon nag ku koy defal ki ngay defal tolluwaayam moom ngay defee waaw bu doon suñu gàtt xel ak suñu doyadi ak suñu ñàkk solo kon duñ yuutu lu toll noonu waaye ki ñu àndal lañ xam mooy kan mooy koo xam ni du ku ñuy tëj ci néeg te loolu defe naa firnde doy na ci bërki démb dong bu yàggul gis nañ fii àdduna toll ci ay jafe-jafe muy riche jaaxal ñëpp conflit ak écurel seen conflit bi dañoo seen ambassadeurs yi ñoo ànd dem ba Touba dem ci Sëriñ Muntaxa di ñaan ngir mu ñaan loola yàlla seral te loolu damay fàttali lu am solo ma dégg sëñ Modou Xarit sama waajur daan ko wax ndax ñoom bokkoon nañ ci mag ñi nekkoon ko sëñ Touba mu ne sëñ Touba wax na ne day danañ dem ba jamono àdduna bépp fépp di tàkk mel ni daay Touba ne ci seen biir mel ni aw dër kon nag defe naa ni fu mënul lu dër du mën a fay ak daay mel gi mel ni aw dër maanaam ci jàmm ak salaam ci sutura ci ak mbaax ci jaamu yàlla moo waral fu àdduna jaaxale ñëw ci sëñ Touba kon sëñ Touba lu mu mas a wax rek loola buñ toogee ku ma saw fan gudd nga teg ci sa bët loolu nag tolluwaay boobu sëñ Touba toll nga xam ne ni àdduna bépp a ngi déplacé wu di ñëw ci moom gis nga ko ci même semaine boobu li ko jiitu ci la ambassadeur bu Arabie Saoudite demee ku ne ngi ñëw Touba ngir lan dayob Touba te buñ nee Touba Serigne Touba tax kon Serigne Touba mooy adduna moo tax ñu ni kon buñ koy defal dara duñ ko yemale fenn adduna bépp lañ ciy woo ndax yëfi Serigne Touba toll noonu waaw ndax li ko taxoon a jóg mooy ràmmu xeet wi waaw bu muy génn loo ko taxoon a jóg mooy lan dem ràmmu ji xeet bépp ba mu ñëwee it loolu la ñaan yarru yoo ay ila xawmi saadatana wala takfina yama jamal xafe niiraana kon moom moo toll noonu maanaam liñ ko bëggal li ñuy def lañ yéene ñëpp ak texe
aju ju faju daa doon loo xam ni da nga koy amee ci liggéeyal sëriñ Touba moo waral kon te ñun lañ ñu jàngal sëriñ Saliou jàngal ñu ko mooy lan yéene ñëpp jàmm te fas yéene ñëpp am jàmm loolu yi moo waral ñu internationalisé. macha allah loolu maanaam day mel ne leer na léegi bëgg nañ xam tamit nan la ñuy bokkee ci kii bi tànneef bi ci mémorisation Coran bi nan lañ ciy bokkee. ok loolu lu am solo la. ak ndax dafa am âge wala dafa am góor wala dafa am jigéen. ok loolu lu am solo la. bu dee ci góor ak jigéen amu ci góor ak jigéen ku ci ne bu amee compétence yi ñu soxla rek mën nga cee bokk. ndax ayib alxuraan ba moo ni woon innal muslimiina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati ila axiri al aaya kon amul lu ñuy def ci lu baaxee yàlla di ca génne ni góor day def bàyyi jigéen moo tax foofu góor ak jigéen ku mokkal alxuraan ci ñetti catégorie yi ñuy wax mën nga caa bokk bu dee ci catégorie bi nga xam ne mooy mokkal alxuraan man koo tafsir dañ naan da nga am juróom-ñaari at ba fanweeri at ndax dañuy séddaale ni diir bi ngay jàng alxuraan ba koy mokkal ba jàng ci téere xam-xam yi ba def tuuti tafsir moo tax kon boobu moo ci gën lañ ci gën a accepté ciy bokk ëpp ci ay at bu dee yeneen ñaari ci des nag ñoo tolloo maanaam pour nga bokk ci il faut nga am juróom-ñaari at minimum waaye doo yeesu ñaar fukki at doo weesu ñaar fukki at boo weesoo ñaar fukki at ci première édition bi mën nañoo dem nag ba loolu changé ndax xam nga lépp ay waxtaan la ak ndax yaatal rek ak bëgg ñëpp jariñ waaye liñ ci jublu it ngir mu gën a jëm ci ndaw ñi ci ñu defar leen ndax ndaw bu ñu leen defaree maanaam suñu ëllëg réew day baax te defar ndaw nag mooy lan jàngal ko alxuraanul karim mu dégg alxuraan ndax ku dégg alxuraan bëgg ñëpp ndax alxuraan moo ñu waxoon ni ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana alxuraan moo ñu waxoon ni looy woote ci lu baax na nga ko defee ci yoon wu rafet ba ku ne mën koo dégg waaye alxuraan ci wàllu tolérance it moo ñu ni woon idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun hamim wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu hasin azim alxuraan moo nañu woon lu ngeen fi seen mu jaaxal leen ci ay tooñ yu ñu leen di def jéggale leen ko bu ngeen ko jéggalee rek yàlla wëlbati ki la doon tooñ mu nekk sa xarit kon alxuraan moomu lañ bëgg mooy développement ndax ku ne xam na ni conflit yi am ci àdduna bi koo ci seen rek weesuwul ku jàpp ne dañ koo tooñ ak kuy fayu ak tooñ te ñaari ñooñu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne léppam alxuraan la te dana mu génn alxuraan dañ daan wax ni bu leen tooñ kenn te ku leen tooñ ne ngeen ko jéggal kon loolu lañ bëgg njàng moom yi alxuraan di jàngale nga xam ne Sëriñ Tuubaa alxuraan waxam lépp alxuraan la moom lañ bëgg a def ci gone yi moo tax ndax dañoo bëgg suñuy réew jëm ca kanam weesu jéggi ay détails gën a xajoowante gën a jàppante gën a dimbilante ngir ñu mën a dox jëm ci kanam rawatina contexte bi ñu toll nga xam ni yu baax yépp nee nañ feeñ na fi maanaam nañ jël approche Seexul Xadiim maa ngi koy fàttali sama bopp di ko fàttali bokk taalibe yi di ko fàttali ñu dëkkandoo réew mooy lan nañ muñalante nañ jéggalante nañ jàppalante ndax dañoo bokk luñ mënta séddoo te àdduna nii ñu mel am na ci ñuñ neexu leen jàmmi Sénégal bu leen sañoon tey du am waaye nag loolu nañ def yeewute gu mel ni la li arab yi wax dañuy wax naan wér-gu-yaram de mbaxanam wurus la mu nekk ci boppi ñi wér kan moo koy gis mooy ñi wéradi waaye jàmm mbaxanam wurus la mu nekk ci boppi ñi am jàmm kan moo koy gis ñi ñàkk jàmm Ukraine day tey wala Syrie wala feneen luñ mënoon a am jënde ko jàmm mooy gënal kon nag ñun ñi am suñ jàmm ji léeg-léeg nga dégg ay wax yoo xam ni du préserver jàmm ji waaw fii nag sëñ Abdoulaye am na lu mu waxoon nee na woon bu fi bëgg andi du jàmm mu ëpp ci sa kaw te gisaguñ lu ko dindi moo tax na kon ñu ngi soññewaat ñëpp ci wet yépp nag loolu du genn wet rek lañ koy waxee waaye wet yépp lañ koy waxee nañ gën a jàppante gën a muñalante gën a dimbilante roy ci Seexul Xadiim ndax lan Seexul Xadiim mooy ki nga xam ni ci am njàngaleem déggal li mu wax ca ba muy sañc dëkkam ba xasida gam bindoon nga xam ne moom la ñuy déglu di ca mën a xool muy mat la fa sëy ni wa kullu man chatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama
képp koo xam ne dama ŋàññi wala moo xam lu bon yow suñu borom waxuma la nga di ko def lu bon de waaye yàlla na nga ko jéggal yàlla na nga ko wëlbati ba loolu lépp dañ ci moom day ñaanal sax kii réeree mbiram kon waaye ñun murid yi ñun waa Sénégal nañ leen roy Seexul Xadiim bu ñu dara naqari nañ muñalante te dimbalante. waaw kay jërëjëf ginnaaw bi mu leeralee âge bi nga xamante ne ak critères yi ñu soxla bëggoon nañu xam tamit ñi nga xam ne dañ cee bëgg a bokk ñoom nan la ñuy def soit dafa am ay questions yu ñuy dugg wala site bu ñuy jaar wala nan la ñuy def ñoom ba bokk ci. waaw loolu nag dañ cee def comme gàttaayu temps bi. ak fi jamono toll nga xam ni mën nañoo jëfandikoo xarale yu bees yi. moo waraloon ñu ni woon du jar ñuy wër Sénégal di def ay ndaje. pour le moment. mu ñu woon kon ku ko bëgg a bokk ci concours bi def nañ benn fiche d'inscription mooy istimaara su tasjil istimaara bi boo ko liiree rek da ngay lay wax ni ngay def népp istimaara bi maanaam données personnelles yi ñuy soxla ci nit ki. da caa nekk. waaye it données yi wane ni yow mii mokkal maanaam ban riwaaya ngay jàngee da caa nekk. maanaam fan nga dëkk da caa nekk. loolu nag boo ko remplir ba mu jeex. moom ngay yónnee ci numéro bi may tudd nii. 76 492 80 85. boo ko ci yónnee maanaam boole ko sa ñaari vidéo bu dee ki nga xam dafa mokk alxuraan man ko maanaam mokk alxuraan bépp ba mu jeex day def ñaari vidéo ci benn ci téere kaw bi benn ci téere suuf bi yónnee ko ci numéro bi. bu dee ki nga xam ni vidéo yi lu mu gàtt na mat 2 minutes ndax dañoo defoon 3 minutes mais dañoo gis ne WhatsApp bi yónnee ci 3 minutes day xaw a jafe. mais na mat 2 minutes lu mu néew. su ko defee nga boole ko fiche d'inscription boobu envoyé ko ci numéro bi 76 492 80 85. bu dee ki nga xam ni moo mën a tafsir benn vidéo moom bu enregistré benn bu tari day enregistré beneen boo xam ni tafsir la mu envoyé ko. ni ki noonu it ki nga xam ni moo am fukki si day enregistré ñaari vidéo yónnee ko su ko defee nag boo ko yónnee ci numéro boobu am na serveur bu muy wàcc ci WhatsApp bi ñi danañ koy wàcc vidéo yi ñu ngi koy dajal bu yooyu dajee nag nombre bi ñu soxla buñ ko amee ci la ñuy génn nag trier ko maanaam jox ko ñun li ñuy def rek mooy day wàcc ñu dajale ko jox ko membre jury yooyu nga xam ne ñoom ñoo doon waxtaan barki dem bu ñu leen ko joxee ñoom li ñuy wax farz mooy ci la ñuy njëkk a tànnee xool ñi nga xam ni gis nañ nit ñi ñoo man ci ñi fa daje ñooñu nag ca la ñuy tànn nombre bu toll ci lu mu gàtt 45 yooyu mooy ndax groupe bu dee 15 personnes la 15 personnes yooyu nag ñoom la ñuy indi nag woo leen fu mel ni Touba dajale leen fa jël leen par groupe bu ñu defal leen concours ñu ca raw ñu juróom wàcc ñu defaat beneen juróom wàcc juróom yu mujj nag ñoom la ñuy retenir ñoom ñooy def finaliste yi bu ñu defee ku ne sa final nag te la ñu amee 1 2 3 4 ba 5 ñooñu nag la ñuy primé ña ca desit incha allahu taala bu xéewali yokka bëgg nañ ku ci laal ku ne rek ñu am luñ barkeelu suñu diggee yow waaye fu xéewali yam rek noonu lay mel ndax alxuraan la ñuy soññee ku ci sonni ku ne rek bëgg nañ incha allahu taala ñu taxawul. macha allah ginnaaw bi ngeen tànnee yaakaar naa boo leen tànnee 45 yi da ngeen leen di woo dajale leen. waaw te boo leen dajalee dafa mel ne yéen a leen di dundal léegi nag ci loolu bëggoon nañu xam ndax am ngeen ñu leen ciy jàppale ndax murit yaa ngi jaayante ngir loolu noonu. waaw murit yaa ngi jaayante ndax ginnaaw bu ñu xamee ni lu baax lu ne yàlla moom lu baax lépp tey sëñ Tuubaa mi ñuy defal liggéey bi ñu koy def de denc ñu benn dërëm waaye nag denc nañ sëñ Tuubaa am nañ sëñ Tuubaa mi ñu koy defal te moom dafa am lu ñu waxoon wax naa ko keroog conférence de presse ba sëñ Tuubaa dafa wax ni xasaa'inu rabbi futtihat lii magasin yàlla ubbil na ma ko man na damaa bokk ci ñi gëm loolu te xam ni sëñ Tuubaa lu mu wax lu ne am na te lii laa ko xamee keroog bi ñuy tàmbali yenn 500.000 yu daara Seexul Xadiim dese woon ci conférence am moom lañ ci njëkk a def sëñ Abibu Mbàkke daal ciy topp yëkkati 300.000 ci jataay ba joxe ko fa bi ñu doxee ba ca kanam ñuy inspiré wu ni téeméeri saari alxuraan yi fukk ak ñeent nañ ko jël saar wu nañu jël addiyee 300.000 teg ci wetam loolu mooy lan téeméeri nit ak fukk ak ñeent waaye téeméeri murit ak fukk ak ñeent boo ko dajee lan la lay jox 34 millions fekk ñun budget bi ñu njëkkoon a budget si sax 21 millions la ñu ne kon nañ toxal budget bi yóbbu ko ci 34 millions 34 millions yooyu bu dajee ñu def li ñu bëgg a def 34 millions yooyu foofu fii may waxee yow
ci njëlbeenu weer wi ñu génn la tàmbale woon fi mu ne nii ñi ngi ci lan ñi ngi ci téeméeri ñi ngi ci juróom benn fukki saar ak ñaar léegi nii fekk na leen fi sax Alaaji Seex bi ngeen may interviewé la ma doomi sëñ Moustapha Massamba di sëñ Abdou Khafour Mbacké nekkoon fii ci daara ji di nit ku baax nag di liggéeykat léegi la ma woo jël aw saar mu toll ak suratul Hasr bi ma ko xoolee mooy 52 mooy 62e saar boo xam ni moom moo ko jël léegi nag loolu boo ko xoolee ñaata la ñi ngi ci kon ci 18 millions 600 mille macha allah yoo xam ne engagé nañu ko yoo xam ni 8 millions et quelques yi mi ngi ci kon dugg na macha allah kon loolu rek doy na ni bu wane ni sëñ tu ak fi jamono toll ni mu naqare te nekkuñu di sonal kenn naka wax kenn waaye ku dégg rek ñoo koy njëkkante waa kër sëñ Tuubaa ñoo ci jiitu sëñ bi boo ci njëkk joxe 300 mille sëñ jilim sëñ Saaliwu joxewaat ci jël ñaari saar muy 600 mille sëñ xaabaanum sëñ Fall sëñ Murtalaam sëñ Fall ñooñu ñëpp dugal nañ seen ñu demaat waa kër sëñ guy mbind sëñ Bas Xaadam Awa Ba jël na aw saar ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ndokkeel sëñ maam Cheikh Mbacké rakkam jël aw saar sëñ Matar Jenn di taalibe sëñ Tuubaa bokk ci waa Njenne jël moom juróom-ñaari saar 2 millions 100 mille la jox macha kon allah maanaam dara bu ñu la joxee liste bu ngeen ko xoolee da ngeen di waaru kenn ku ne ngay def ñee ngay def téeméer ñee ngay def ñaar téeméer waaye li nga xam ne mooy jaayante saar yi mooy li nga xam ne dañ ko natt ci ni bu doon ab bâtiment lu ne day am fondation dëgg la bâtiment fondation bi nag mooy saar yi oto yi taxaw téye liggéey bi wutu ci sëriñ bi fas yéene ko terale waa alxuraan mooy poto yi mooy saar yi man mi jël naa ñaar noonu rek la demee maanaam foofu daal lañ toll moo tax ñu ngi ci képp ku ci bëgg a tàbbi du ceegeeru ndax mën ngaa bañ a mën a jëru saar ndax attan poto du ñëpp tolloo doole boo attantu poto yi kopp buy ne ci biir tabax bi bu la neexee ngeen diggu loolu moo noonu la mel rek am na ñuy joxe fukki junni am na ñuy joxe leneen waaye daal fi ñu toll mooy su objectif bi ñu ëkk daal mooy saar yi jeex ñu door a xam ñun lu ñuy def waaye nag lu waaye indi yu ñu defal la ko ci nag ci coobare ak ànd liggéey sëñ Tuubaa boobu dal lañ ci macha allah waaw comme niñ ko déggee ñun ñëpp rek murit yaa ngi jaayante sëriñ si ci boppam te yaakaar naa sëriñ si fu ñu jiitu rek ñun taalibe yi waruñoo des ginnaaw wér la macha allah ndax communication bi mi ngi jàll mi ngi jàll ndax li ngeen def tey alhamdulilah ndax keroog bi ñu def lancement bi site yu bari ña nga fa woon alxadimiya ak site yu bari ci Touba ci ndimbalal ak jàppalante waa TFM dañ ko defoon en direct ñu leen ci remercier bu baax ndax liggéey bu rëy loolu ki nga xam ne mooy suñu moo yore wàllu communication Serigne Dame loolu lépp ci ab liggéeyam bu rafet la ci la jaare ñu bari ñu ngi koy publier fi mu ne nii RTS bu Touba ñoom dañ ñooy jox benn émission hebdomadaire lii lu leen fi indi lu baax rek yéen waa Maam Fallou TV ndax joxuñ leen dara waaye sëñ Touba ngeen bëgg sëñ Fallou sëñ Fallou mooy sëñ Touba Alaaji Seex mi loolu moom ku koy xam ko ci moom li leen indi fi tey ba tax ngeen jóg dagg seen itti wallaay laaju leen ma dara kon da ngeen a xam ki leen tax a jóg ak li ngeen di def kon mag yéen a ci yam mbir mi dañ koy ànd ak yéen fu ñu jëm da ngeen xam ne yéen itam waa Maam Fallou TV muy MF7 waa MF7 nañ xam ne ci suñuy partenaire la ñuy bokk ndax li ngeen def kat rëy na ci ñun dégg ko mu jaral leen jóg ñëw na ngeen xam ni ñoom teguñ ñu dara dañoo ñëw ngir sëñ Touba waaye nag ñun tam danañ ànd ak yéen ngir sëñ Touba incha allahu taala fu ñu jëme leen fi ñu àndi liggéey bi ndax loolu mooy mbir mi yëfi sëñ Touba la kon ci communication bi xëybuñ ci kenn ku ne na jàllale la man su ko defee nag bu demee bu gën a jël forme incha allahu taala la nga xam ne moom la ñuy ànd di ko def ndax kuy liggéey sëñ Touba ku ne it dañ laa war di njukkal loolu lépp nag dañ ci bàyyi xel waaye daal nañ xam ni ñoo ko ànd ak ñëpp bàyyiwuñ kenn ku mel ni Lamp Fall TV yi ñu doon jàllale yëpp fa lañ ko doon jàllale incha allahu taala ñoom itam ñu ngi ci biir liggéey bi xëy na bu ñuy jàllee am nañ waxtaan yu ñu war a def ngir gën mën koo yaatal ànd kook ñoom nuyu bu baax sëñ Aliou Thioune ak bokk yëpp loolu daal moom daal ñun bàyyiwuñ kenn ak fenn ak ñenn waaye nag mbirum sëñ Touba day mbirum coobare sëñ Touba mosu sonal kenn ci dara waaye it kenn mosu ko defal dara it ba rëcc ko xam nañ daal liñ mën a waat moom mooy ñun ñaga ca te ku ñu ko fekk ñu ànd ko yow te ku ci egsi ci biir liggéey bi it da ngay xam lépp ndax ñoo yow a koy ànd yëfi sëñ Touba la amul lu ji la ña ngi di bokkal fee di ko war a xam kee bañ ko xam ñun daal ubbi nañ buntu bi fas yéene ko ànd ak taalibe murid yëpp. waa kay macha allah mbokk taalibe yi ñoo ko déggandoo ñun ñëpp
xam naa après sama caméraman dina def numéro bi ci suuf pour képp koo xamante ne rek yëg nga ko liggéeyu sëñ Touba la kenn du ci woo kenn ndax lu waay jëf rek boppam dinañ leen defal numéro bi ci suuf ku ci am looy barkeelu rek incha allah nga yónnee ko. waa ginnaaw loolu tamit sëñ bi bëgg nañ xam lan ngay tàggatoowee lan mooy doon sa mot de la fin. waaw mooy sant yàlla bu baax nag sant Sëriñ Touba di feddali suñu taalibe ak suñu yaakaar ci Sëriñ Touba xam ni la mu waxoon ni rajaa man biya taallaqa yura muhaqqaqan wa ma yasu wala yara loolu lu wér a wér dafa waxoon ni yaakaar yi ku ma yaakaar du tas te ñun suñu yaakaar jëpp Sëriñ Touba lañ ko wéer kon ñu ngi feddali suñu yaakaar ak suñu wéeru ci Seexul Xadiim ndax lum ñu wax rek teg nañ ci bët di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér di ñaanal sëriñ Jili Mbakke ak magam bi sëriñ Cheikh ak mbooleem ahlu Mbakke ndax wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ànd ak ñun liggéey bi ñoom ñëpp ànd ak ñun liggéey bi rawatina nag kër ñang suñuy bokk sëñ Baara mi nga xam ne mooy xalifa bi ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér sëñ Maam Mbay mi nga xam ni mooy porte parole am ak mbooleem ay rakkam sëñ Xaadim Ñang sëriñ As Ñang sëriñ Abdul Aziz sëriñ Moustapha sëriñ Saalih ak ñëpp nag waa kër Baay Sëñ dëkk sëriñ Maam Cerno Ñang nga xam ni moom moo jël suratul mujaadala ak rakkam ju baax ji sëriñ Sidi Ñang mi nga xam ni sëriñ Sidi solution laa koy wooye moom itam yàgg la jël aw saaram dafa muy suratu Mariam ak nag seen xalifa ba sëñ Xaadim ak seen doom ja sëñ Jili kon daal waa kër ñi gépp samay bokk maa ngi leen di nuyu ndax ñun ñëpp dañoo ànd ak man ci liggéey bi di jox mention spéciale nag waa Touba ca kanam ndax seen kilifa sëñ Abibu moo ñu njëkk a jox 300 000 waaye ñoom waa kuréel ga it yëkkati 1 million joxe ko muy ñetti saar yu tegal 100 000 francs kon daal man lañ ni ñun amuñ lu ñuy wax lu dul sant waa kër sëñ Touba gépp di woo ci liggéey bi ñëpp nag ah sponsor yi nag tàmbali na ku mel ni sant yàlla boutique moom it jël na ñaari saar muy may sa joxe na 600 000 ak li danañ daal tableau bi daal moom daal sant nañ ñëpp daal ku ci def dara ku ne rek sant nañ sëñ Fallou 28 moom itam jël na ñaari saar moom mooy def karo fii kon ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir global business Kayor ñoom ñu ngi koy sant ñi ngi sant ñëpp daal waaw ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm waaw man occasion la sax nga limaale société yi nga xamante ne ñoo lay jàppale yëpp waaw occasion la loolu lañ leen indiloon tey fii ànd ak Serigne Djily Niang muy initiateur Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba ak ñim ko àndal yëpp kon ñu ngi leen di joxaat dig daje incha allah du yàgg dara dinañ leen ko toppal nag jongante bi ak waa MEF7 TV jërëjëf. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatique.